Mor Doj di doomi sëriñ Basiiru doon sët ci Mam Mor Jaara donn nga jom Cheikh Moustapha sët ci sëñ Mor Doj di doomi sëriñ Basiiru doon sët ci Mam Mor Jaara donn nga jom ku feeñ ci càllaleeg mbaax foog nga géeju ci mbaax moo tax nga siiwee ci ak mbaax kenn manti la jam yaa jikkowoo bépp tànneef jikkoo ki melo gëm yàlla gëm Moustapha ak Cheikh Bamba mi maye ndam yiweek yeewu yaatu yiw mën a mas laa fokk say dëkk man lool gan te yaa mata xam tabeg alal ak tabeg xam-xam nga boole cëroo taarub jëm ak jikko doon saw bàkk yaa mata am tabeg alal ak tabeg xam-xam nga boole cëroo taarub jëm ak jikko doon saw bàkk yaa mata am yaa doon du saw turandoo tànneef nga yaa mata naw ràngoo nga raayaam ya siggil Mbàkke yaa bari ndam ku am la jàpp ci yow ku xam la dootu la ba ku mus la dootul doyal yaa dàq soo wakilem ku am la jàpp ci yow ku xam la dootul la ba ku mus la dootul doyal yaa dàq soo wakilem yaa taaru ay jikko taaruy jëf rafet melokaan yaatal nga sab xol xajoo mbindeef yi saf nga xorom yaa taaru ay jikko taaruy jëf rafet melokaan yaatal nga sab xol xajoo mbindeef yi yaa saf nga xorom gaalug liggéeyal sëriñ Tuubaa nga war di ca joow ci géeju pësséef nga saw fan gudd jàmm nga am xam naa ni dal saf nga ñoot yàlla nañ la saf ñu nitam xam naa ni daal saf nga ñoot yàlla nañ la saf ñu nitam ci barke Cheikh Bamba ak maam Cheikh Rafal sunu ndam ci barke Cheikh Bamba ak maam Cheikh Rafal sunu ndam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Serigne Moustapha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér képp ku teew ci jataay bi rek na nga ni Serigne Moustapha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ba naal yi nga xam ne si ne moom la yéenee liggéeyal Serigne Touba mu def suñu kawe njortam waaw nu ko ñëpp wax rek barke Serigne Touba jërëjëf Mbacké. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دما أبي القرآن جي أبي استقي نفر بفر يمشي بينك آية بو خمني جرل مين دما أبي القرآن جي أبي استقي نفر bafar yam ci benn aaya boo xam ni jar na miin ma jàngat ko def ca diir taxaw seetlu jàngataat samam xel ni yar Tuuba ci sëñ Bàmba lii du neen li bur yàlla diggaa yooya fonkal ko alquran digul kenn loole aaya bee jekk aw waxiin li lee tax samam xel mel ni ak fett gaaw xalam Sëriñ Bamba ak nim fonke woon alxuraan ji yéen danaa sulli ay kéemtaan ci Sëriñ Bamba ak digganteem ak alxuraan am baat bi jukkil ma doon sa teen ba suñ mag ñi daaw fooyeeti xuraanu ngir gëlëm di koy taaxuraane ak jigéey wag di tëggi xiin di laawaan di taasooy aayatal samte yenn ya te daan yittewoo jàngal ko góor bàyyi ay jigéen ngir ceddo gañ toppoon di ñaawal ca seeni jëf ñëlee puukaree askante yi wóor yalan ca miin Sëriñ Bamba ba mu yegsee mu taaral ko teg ca kaw te cay wax lu jaaxal nit ba soppil ko aw doxiin ñu koy reeya kay seetaan musalloo ngor ak jomam tanaa téere bay fajkat bi kay faj duwul leneen ba muy ndaw mu daw ak ndaw ba mokkal fi alquran te koy bind ba ngow koŋ duy bàyyi benn siin mu koy tagg ay way yooyu dafay neex ba dàq lem Sëriñ Bamba alquran la yéegal ba ñépp seen
dadaa teg fi alquran ci kaw lal te lal ci suuf te cay xëttu ay gëttam ba leeram ga jéggi leen masul nangu ak yoxoom lu dul alquran ji rek ngir bëgg alquran du koy boole lenn neen sëñ Bamba jigéenam ña dañ daan bind ay kaamil ak dimaas te duñ yàq duñu rungee ña daa gab ñu gindi leen ki lee doon alquran ba tey sol ci ay nitam demal gëstu Ahmed Fall sëriñ bee ko sol mu miin ña daa bind alquran di cay sàkku njëg lu néew da cay dolli ay dërëm ngir wuute aw doxiin te bëggam gi alquran demoo feeñ ci ab dëkkam di lim junni ciy daara ca Tuubaa la samp reen sëtam bee ko toogal tey di soññee ci alquran sëriñ Muntaxa laa wax na fi sax di jiite leen xelaw lu te ñaanal wér sëriñ Muntaxa mi gëm sëriñ Bamba tey yaatal liggéeyam ba ñépp seen faral julli tey sëlmal ci sangut mbindéef mi daan aboo jëxli nag gaayam li fekk baa di jiitu siin faral julli tey sëlmal ci sangut mbindéef mi daan aboo jëxli nag gaayam li fekk baa di jiitu siin tasantaat sëriñ Tuuba misallal fi alquran ba suñ taalu jàng yi leer ba leeram nga sar ba siin tasantaat sëriñ Tuuba misallal fi alquran ba suñ taalu jàng yi leer ba leeram nga sar ba siin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. bismillaahi rahmaani rahiim. faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun Cissé Ngaari na diina am nga fi leeru Cissé Ngaari na tey de am nga fi reeru maa la amee reer Cissé bi badatu bi bismillahi walhamdu awwala ca lay iqtibaasi way lu jommal ñu karbala badatu bi bismillahi walhamdu awwala ca lay iqtibaasi way lu jommal ñu karbala ca kaw li la kaw laa suunu abdaali waye ñëw bu sën jaane ne tissoo ñu maa seeni xamdala doon ak jàng laa booleeg mayuk yàlla bay imaam bu seen wayi day jàkka li may bind xibla la bismillahi rahmaani rahim faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun sama ronkoñ cofee la tax mi ngi tuuru faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun sama ronkoñ cofee la tax mi ngi tuuru saara dam'i li xubbi ahmada bamba saara qalbi ko xob wu tabbi ci fuuru sama sopp ak sama nammeel sama yëg-yëg dafa fees ruugi laal na yax ak yuuru sama ak bëgg bamba kay dafa maa not su ma koy wax mu tol ñi sëqati jóoru mënumaa tëdd bay nelaw te lu maa toog su ma wéetee diggante xëy di miseeru yaa xafifan xafat bihil xarakaadu lii di rem ba ci xel mi tànku ko tuuru yaa xafifan xafat bihil xarakaatu lii di rem ba ci xel mi tànku ko tuuru te nga bàyyeeti jooy yi daam sadd ay way dëkke seetaan ci ndab li tax ti nga suuru ndaama del kañ di sargal ak dëkke jiinaat ki la may cër ba xel mu set di sa muuru ki la tee baw ni kël bu mbër mi la tee bew ki la jàmmal ba doonuloo dagu buuru ki la rammul samaam ya daa xare saalum kafitin wuur yatin dameeli kajooru ka fi yeesal sunna si yonen ba mu taaru dellu tëggaat përëm ya ban gëni ooru ki la xëy jox teraa nga yiw ak i barkeem goruloo yettuloo fi gën na ki kuuru ki la tee bay ba say loxo defi dar dar moo la jox tey lingeer yi ak libi dooru ki la tee bay ba say loxo defi dar dar moo la jox tey lu gën fi ay naaru góoru ki la fanqal ya ngas ya ak këri tàppaat moo la baddi lingeer yi ak libi dooru ki la xëy jal lu jomb maama ki maamaat fett goo sax ci xottu nen dëkk nguuru way ko ndax daam nga jiitu romb sa maas ga jànguloo baa mu def la kaa ngi ki fóoru ku fi am xel motee nga naan fi nu sangoo bàyyi di nga tanangu gi mayu buuru bamba moo fekk ngën ji diina ci lëndëm nga mu taalal ko làmp fépp di leeru moo fi sargal xuraanu cër ña ca géeju moo ko mii nan lal baa ki gëtt yu fooru
tagg yonnen lu fee si karaaqati moolu ku fi am xel moo tee nga naan fi nu sangoo bàyyi diinga te nangu gi mayu buuru Bamba moo fekk ngën ji diine ci lëndëm ga mu taalal ko làmp fépp di leeru moo fi sargal xuraanu cër ña ca géeju moo ko miinal lal baaki gëtt yu fooru tagg yonnen lu fee si taaxaki moolu tarxiyey mbër ñu yéeg di yegge fa buuru làqutoo leen ka làq sàmba fa wiir wiir doon na ay bal soldaar bu nekk ci geeru ku ko yelwaane sab sarax dëkke duunun di ko waxtaane may na may sabadoor fu nu tuddee turam wa xel yi ne tex-tex fu nu bàkkee ndamam ñu aalu di dóoru manga siinu borom bi moo yore doom ba xàmmewul cam su dëggu ak ku ko dóoru wutatun pakke kii tata sunu kii raay ku la am dootu sangu xàmba ki tuuru di la waxtaane doy na bayre di wërsëg fu nu la tàntal mu tut sagar ak it suuru di la waxtaane doy na bayre di wërsëg fu nu la tàntal mu suuru sabar ak i tuuru yow la yàlla ak yeneen faral ba nga dàqee nga ni yuf ñëpp raw nga tebbi nga tuuru ku la seeru nga sóob ko soppi mbiram ya ku fi seetal ngërëm te day wata booru nocc nan ruu yi jox la mook li mu àndal ruddiwaat suñ takkaay yu xol di la jooru Sëñ Bàmba jotewaat nan la ndey ya ak sunu baay ya la ka ahli wa maay yaag la ca biiru yaa di suñ ndam Bàmba yow la nu séddoo ngalawaay bu ñu jàppee njuum tekki tooru sunu jàqee ci yow la xel yi di dellu saa yu mettee fi yow la ñëpp di wéeru yaanu daa jox ta duñ la laaj di ñu fanqal ayu noon ak pexey jigéen ak góoru njëkk nuy ràgg Bàmba yaay ki nu wudd dëkke noo xonte ay ngërëm ba nu suuru njëkk nuy rafle Bàmba yaay ki nu wodd bala noo xiif nga taali cin ya di suuru njëkk nuy réer nga wan ñu ngir ma ñu aw ca du nu mar ndaxte yaanu suub ci sa leeru njëkk ñuy jaaxle Bàmba yaay ki nu wallu laata noo wopp yaa dogoon suñu tooru li nu war moo di sant ak di la kennal di la sàkkal moroom du xel du lu wóoru jaane yow tee nga nopp xat mi sa way wi gila géej nit du lim njariñ ya ca biiru jaane yow tee nga noppi xat mu sa way wi gila géej nit du lim njariñ ya ca biiru moo fi daa way yonen ba moo donn Kaabu njàmme ñëw joo ca gaali may ya ba teeru Babacar Mbay jaxaat xekkam ya di xamle sayxi sàmbaaki kayre ñëpp di jooru teewu koo des di yéeme kon nga la jullil te nga sëlmal sa xayri xalqi ca géeru teewu koo des di yéeme kon nga la jullil te nga sëlmal ca xayri xalqi sa géeru salli rabbi ala habibika taaha maa ali sahaaba yay dëggi góoru njaga yaasin ca njaane ak njaga maama njaga maxtaar ca njaane root li ma tuuru allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam fu mu jublu guddi na mes moo tax bu fenkaan murid ya sukku woof kanamam ngir leer gu rëy ga ca moom fu mu jublu guddi na mes rangoo ngëneel yaru yeewu yiiwu sawar tabe teey dëggu dëgër dogu jublu yàlla buuru aras lewet ni doj mën a muññi madda bëgg yonen ba mujj doon jëwriñam du yan na tey sunu ngës xejju borom baa ngi nii nañ xëy di xeñtu mbiram di gëstu mbooram di wéy buñ gestu nit ku di xas cam su janoog weer gisut ko gëddi rekk wenan na tuufu kon de mu tuufu bëgg Bàmba ba sës kii géej la loo wax ci moom taxtil nga jot fi dayoom xaaral ma tëj wéy wi ñaan buur yàlla barke bu fes kii géej la loo wax ci moom taxtil nga jot fi dayoom xaaral ma tëj wéy wi ñaan buur yàlla barke bu fes wa sallallahu ala sayyidina muhammad min asheytaan rajim bismillahi arrahmani arrahim mutafxilun failatun mutafilun failatun sëriñ bi jar defi way nag yeyoo itam ku ko topp sëriñ bu mag bi la kon yen ku bañ ko koy dafa repp nanuy saxoo di la kañ yow ni yow de yaa gindi ñépp defar nga diine amoo kem sëriñ bi yaa jara sopp yonente bi danga ko roy ngiram ma yaa doona lépp danga setit ci lu bon yow sa waame tooy na ni xepp ku bañ ci tex du ñoral tus du gis fi goñ gu mu làpp sëriñ bi lee jara sonnal defar na dëxru bi bépp defar na mag defaru ndaw jëfam du am lu ci ràpp ki lee fi dem ba Gabon ñëw te raaye diine la samp rajiimi ser na amul ndam gimiñ nga faf na ni ŋàpp mu yuuxu daanu fa jeewal sëriñ bi jàll na ñépp ki lee defar mbëri mbër yooyu ku ngoy ca mbër ame lépp
da leen a yar ba ñu am yar mu def ci ñoom sunna jépp li lee waral ku ca roy mbat ci sëñ bu mag bi nga jàpp ña daa ndamoo badal ak xot bu mbaate xaw su ni rëpp jébbal ko seeni bakkan xam ne kii de moo jara topp fa mbër yu mag ya di yem foofa lay falee ku ko sopp takkal ko ndomba yu baatin ba def ko muy mane fépp ku am fi tey cëru baatin sa leer gi mbàkke la nàmp kilee fi bay defaraat ngir mu xayru xalxi du ràpp kilee fi jàlle ña daa aw sariya nag di ca temp kilee waral ku ne jub dawlu bon mbayam dane nepp du xof du rët du dëxërloo kudul borom bi mu topp li lee waral ku fi am cër sëriñ ba bambala képp ni mbër du am fi la may gundinaw kudul ku la sopp tëjal sa way wi la mbay say fa bamba yal na la tépp nga gudd fan ame wér sax ci roy ki ñëw wane lépp. xam naa dañuy bañ a guddal daal di def mubasharatan ci xasida gi mu doon fukki bayit ak ñaar yoo xamee ni ñoo ngi ko doon woy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. teex ma rey yox naa ne ndox bala may corox yéen lay bégal moo tax ma wax teg naa fi tax def soowu ndax jox leen jëlal géej géey pallax kuy wut si pax mbaam ndox paccax ngay def doyal pëndëx bu naawee dem ci pax lum taw du tax gàncax jawal bismillaahi ma fopp xaliima kañ sunu mbër jar jëkki njël di ko woy bab jant faf nuuru bismillaahi ma fopp xaliima kañ suñu mbër jar jëkki njël di ko woy bab jant faf nuuru sa mbër du koy dem ca lambi sajji bàkku itam sa mbër ku laal diine lay kombal nga daw yooru diine la daa taxawu féete ko sharq wa garbu féete kaw féete suuf càmmoñ wa nday jooru fekkoon lislam ne cucum daa jooy ba sërqat sa ngéem defal ko naa say rangooñ tey lee mujjee tuuru aayoo na ko moo feral rangooñ ya sang mu set sañseel sagal ak sigil du jaaso rek nooru moo fekk lislam ne ñëq saf lu ñawta tilim moo fob ko fat futti fóot faj def ko comme ooru tontom la ndar fay defit ak fulla moo ko waral kii jar njukkal ak ñukkal wuuteeg ña doon yuuru bay wax gouverneur ba doo faj aajo kàcc nga ndax kay faj suñuy aajo xayyun laa di kuy mooru inni ujahidu bil ulumi ak ci ragal way tuuma ya seeni xol sànkar la am xuuru ngir sul lislaama taxoon nuy wax ni day bëgg a geer daa ko kalaameeg tubaab ba lépp di duuru kuy kër-kër yi ngër-ngëri naa kër gi laa bëgg a suul war dem ca faan mbaa nga dem ca xam bi dof tuuru salguf ku cay wéeru xef ga xippi jël ba ñëw ab wéeru kay war na wér Seex Bamba leen wéeru waaleykum salaam wa rahmatullah te jàmm la bu ngeen ne waaw rek ma yegg si daal di toj file alors dama koy jéggalu man bokkul ak jéem bu leen gam-gam le mbaa ma ki fas man bokkul ak jéem bu leen gam-gam le mbaa ma ki fas mbër waa da kàngam ci biit géew tey da koo nar a tas tey ngeen di xàmmee ka toj mbappat ya dugg areen tër mbër ya nekk ruwaa bokkul ka jëlli ya jës saalixu way rekk lay def way ba nekk amiir duy foo ko weddi na dem laaj waa xalima wurus bu ngeen gisee nii ma sañsee est-ce que sax mi ngi baax bu ngeen gisee nii ma sañsee daal di def ba mu baax bigal samay soppe mee tax bigal samay soppe moo tax mais doyul ba di des kor aminaay ki fi jaar mooy bàyyi sëriñ sama waay ki lay miir de tëyéer lum ñaw mu nes nesi nes bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ci barkeb sëriñ Tuuba mi barkem bi daj fu ne lañuy doore suñu liggéey ci mbir mum fi man di ne ci barkeb sëriñ Tuuba mi barkem bi daj fu ne lañuy doore suñu liggéey ci mbir mum fi man di ne ci doole xasiidaam yi lañuy ñaane xaajo yi te ciy mëdd suñu lor yépp dàqee ci ay wu ne ci zikkar turam lañ sax mu far wuutu wérdu ak tasab wax ne jaajëf Bamba doy na liggéey ku ne ci zikkar turam lañ sax mu far wuutu wérdu ak tasab wax ne jaajëf Bamba war na murit bu ne ci sax cib liggéeyam lañ xaroo bis bu ëllëgee nu fas yéene yéen doo rammu ñee bañ ko mbañ gu ne ci toppi ndigal teet ay tereem sàmm ay ndonoom lanuy xar sunuy tànki tubay nun yilee gone ci xam-xam bu set teggi naku bu yar di gunge ko lañuy xante woo inchallahu foofee la mbir yane ci fas yéene xeñ mbooram sunuy maam ya jiitu woon di aw fañ awoon moo tax ñu attana daj lu ne bu ñuy bay ci toolub mbay ku mar naan ci teenu moor ku xiif ñam-ñamu maam njambe sumbaat fa sàmbane xuru mbàkki lañ suuboy taxan
lobbe kanka dem ca mam kumba bang toggal nu bam ñor ñu taaj fu ne la mam qaadi jël fan nak arut way ko ci arab la ñuy leeralaat bam leer wolof way ko jël wane ku bëggoon a xam tey maam xalil daaj ya muy tëral na muy tëdde waa taalif ca kanam ña ngay gane ku bëggoon a xam na kook sabab mbaate luy watat demal foofu kon ngay géej di buusoo ci wet gu ne ku bëggoon a man way boo defee foofa diir bu néew di kàngam lu mat dim kooy bu ñuy bind ngay wane dañuy ndaw yu jàmbar loolu seen itte jépp mooy liggéeyal sëriñ Tuuba ca taalif ya lañ ma ne di sàmmaat ak ay dundal sunu làkk bañ mu réer amal ay jongantey way di tàggat ca ay gone di fas yéene bindi téere xam-xam bu yaatu ndax la Seex Muntaxa def tey de war na murit bu ne yarak jàngaleeg yéeteeg di yaatal fi njàngaleem sëriñ Bamba mooy suñ mbir walaay duñ ko sàggane amuñ tus manuñ tus nun xamuñ tus ne denc nañ ci xol yéene yuñ sellal te rey loolu fii mu ne di tàllal yoxoy xol waaju Seex Bamba nekk ci xolam lum ci def buur yàlla day fay ko yiw wu ne ci waa kër sëriñ Touba la ñuy tàmbalee na ñoom sëriñ bég liggéeyal koy li leen ñor ci fuñ fi ne du ñuy xeeb te duñ yem dara ndax sëñ bi moo nu yor faman shaa fal yati wa man shaa na dem gine lu ñuy naaw nanuy yeggal te luñ songu nañ ko daan te luñ dugg génnee ceeki ay ndam ngi daj fu ne raw ak mucc koom-koom gudd fan wér la nuy dagaan ci barkeb sëriñ Touba mi barkem bi daj fu ne ci barkeb sëriñ Touba mi barkem bi daj fu ne wassalaamu aleykum wa rahmatullah bismillah barke borom Touba. dogal ba ñëw na ndigal jim na kon dogul te nga dëggal foxal te dëmali Touba di sant waa janu jàmmal dogal ba ñëw na ndigal jim na kon dogul te nga dëggal foxal te dëmali Touba di sant waa janu jàmmal safar mi far sunu mer nan sawar murid di ko màggal te xam ne mooy mbégu Seex Bamba mi nu war di ko kennal 18 safar ndamul lislaam la yow jullit bi leelul nga jekki naa duma dem lii du ngor du jom nang ko waajal mooy bis ba Bamba jógee Mbàkke baari dëng ma li jeewal islam di yokku ca kaw noon yu bon ya gën di ko gërbal wàññi ko bi moo bis ba Bamba jógee Mbàkke baari dëng ma li jeewal wàññi ko bi mooy bis ba Bamba jógee Mbàkke baari dëng ma li jeewal islam di yokku ca kaw noon yu bon ya gën di ko gërbal seytaane ñëw ba janoog Bamba na ko tey di nga booyal sa tooli diine yi tey ji sa mbubb ngam dina beewal mboolem ku baax taawoon yoonu yàlla may ki ko nërmeel Bamba nga naa ko du maag yow ndax man yonen la ma àndal Seex Bamba jàggi ko ruur jógi ci dënnam ne ko am til kuy tee ma dem wuti ndam indi ndam ne diine ji sigil foofee la ndeki noonam murid ya jaaxle te tiitul raful te yoxiwul yokkatul kilee jarandal ci Sëriñ Tuuba mu tukkeyaate at desi joor ñu ay ndabi xeewal ñu dëkk xeewlu ci xeewal yi sun gore di ko kennal Seex Bamba mbam ñi bisee yoon wi gën di yokk di jaaxal mboolem mbindeef ya fi woon ñépp naa ko yaa jara magal Seex Bamba jox ñu ndigal naa demam gi nan ko ñuy santal bur yàlla ndax na mu fàggul yónneen ba moom la ko dottil bu kenn naw sa giléem mbaa nga xeeb ganaar ba ne yellul ci bis bi ndax loo ci jëf ren déwén borom bi da koy ful safar gi day fale kum fal nga falu faw te day ful sa jëf yu baax nga la jëf leen ci bis la bokk ci jëf jël rawante gaa ngi ku raw ren day raw ba faw ku raw til de duutu raw abadan ndax gu ren gi kat dafa yombul sëñ korona ni fi jaas fa mu bis yu mag yi di ñàngal te ñun murit korona munta te ñu màggali Tuuba sëñ korona ni fi jaas fa mu bis yu mag yi di ñàngal
te ñun murit korona mun ta tee ñu màggali Tuuba sëñ Fallu moo nañu woon bis bi nañ ko yóbbu ca Tuuba sëñ Bamba rek la ñu gëm ñun ta ak bëggam moo di Tuuba ku sopp sëñ Bamba defal ni ñu màggal borom jàkkay géej gi góor ga demal ko tumme dem nga bam deng maa yomba maami Serigne Moussa Mbacke Seex Fallu moo nañu woon bis bi nañ ko yóbbu ca Tuuba Seex Bamba rek la ñu gëm ñun ta ak bëggam moo di Tuuba oto moto avion gaal yi géej yi nañ wuti Tuuba murid yi dugg ca tey sant Seexi Bamba ba Tuuba murid ndigal te ndigal jib na sëñ bu mag ba ca Tuuba moo woote kon nañu deexañ la tey dugg Tuuba murid ndigal te ndigal jib na sëriñ bu mag ba ca Tuuba moo woote kon nañu deexañ la tey dugg Tuuba moo woote kon nañu deexañ la tey dugg Tuuba xela xol ak jëmu jeeg suñ xalaat yi moom la ñu jébbal Seexul Xadiim mi tax jàmmam bani tala nooyal xela xol ak jëmu jeeg suñ xalaat yi moom la ñu jébbal Seexul Xadiim mi tax jàmmam bani tala nooyal nasaraan yi buñ nañu woon korona bi lépp nga Tuuba ku wàgg faatu du tee ñun murit ñu màggali Tuuba xambar bu demee ci waar wàcci bëgg sëñ ba ca Tuuba bu dee dafay rey nan dee ba jeex ñu denc ñu Tuuba xandoor bu demee ci waar wàcci bëgg sëñ ba ca Tuuba bu dee dafay rey nan dee ba jeex ñu denc ñu Tuuba ku dem ñu dem ku demul munta tee ñu dem nga lamandul te noppi mooy li la war ndax ki ñaan dafay yàq ab xol nga seeru Bamba ji muy dox nga faf i ñaan dëkke wel ji lum gën a riir sunu mbégte mi dëkke wal wel ji lum gën a riir sunu mbégte mi dëkke wal nga féete woo wax ñu jël jëf di jëf ba jëf lu la semmal nga naa murid yi dañoo def xamal ne yow yaay ki yembul xel ak xol ak jëmmu jeeg suñ xalaat yi moom la ñu jébbal Seexul Xadiim mi tax jàmmam bani tala nooyal budul woon ak Bamba islam ji fay kamañ moo ko yeesal xaleel ñi ngir yëmul leer nañ ñi ñëpp war di ko kennal wax leen jërëjëfe Sëriñ Tuuba wax leen jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe Sëriñ Tuuba jaarama maam Seex Ibrahima Faal budul woon ak Bamba islam ji fay kamañ moo ko yeesal xaleel ñi ngir yëmul leer nañ ñi ñëpp war di ko kennal Seexul Xadiim jërëjëf Mbàkke Balla yaa jëra njukkal ñoŋal nga diine ji sigil sañoñ ñu fees ak xeewal Xaadim ba jaam taxawal woy leen mu gudd te taxtil mu man ne Bamba dafay géeju géej yi as du ko jeexal moo dañña fi dandaan seexal na gaynde yi yeggal ca parkan bu iñaan nga la dee ko ñaan nga ngi njëgal bu njëkk foo dégg tëli muy fetal gunu sox tey te lu joo dégg ab kanet la seet li ji ko Seexul Xadiim tax na geer jeex xeej yi daan ne meles fetal bu ji bal bu takkim na bu déggatu ko te booba kenn ma sa am aw fit di julli fu fees te jàkka yaa ngi te réew yëppi daam nanu ko Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuuba Seex Bamba moo fekk toolub diine daan ne tërës imaan wa islaam wa ihsaan kenn fonkatu ko Seex Bambaru tool bi bam set lépp daan na fa yax mbooleem li yónneen ba naaloon lépp tobbi na ko Sëriñ Tuuba toolam bu njëkk ba mooy imaan mu bay ci lu wér loolu neex na yónneen ba tax bur yàlla yëkkati ko ñaareelu tool baa di islaam Bamba jëf na ci lool kenn mësu koo jëf ci lislaam yàlla seede ne ko ñetteelu tool baa di ihsaan Bamba tax na mu law ci pàkki suuf yëpp kon kuy jaamu sante ko ko Seexul Xadiim yàlla ko yëkkati mbooleem jaam ñi moo ne ca kaw moo yor dogal yëpp tee nga daw te ñaqale ko ci Sëriñ Tuuba yàlla ko yëkkati mbooleem jaam ñi moo ne ca kaw moo yor dogal yëpp tee nga daw te ñaqale ko. jërëjëf Sëriñ Tuuba Mbàkke Balla ñu ngi ziar baax te di la jox sa wàccuwaay tey tuub bu baax a baax a baax a baax bisimilah.
diine jox na sëriñ Bamba ndam lambo ja jeena sant yàlla di bàkkoo fi des faw nu bàkku diine jox na sëriñ Bamba ndam lambo ja tas na sant yàlla di bàkkoo fi des faw nu bàkku diine ji amutoon waaju mel ne Ahmadu Bamba dootu am ku ni mel ngir kemam bur du ko sàkk waaju naw sa sëriñ num defak gaaya ne woon Ndar yàpp xaj wa ñu toggoon keroog ñépp a ca lekk diine ji dafa ràpponti lim taq ta xeeñoon xaj ñagas bari xaaxaam sëriñ béy ki ko fàkk ndam yi fii la commencé ne Ndar Ahmadu rekk moo beñoon si ñëwoon yàlla buur béy ki ñu sàkk bam ñëwee dafa kàbbar ca kaw julli ba sëlmal dal na ges ko ko wowoon fa Ndar dal ne ko jàkk naan ko nar nga boroom Ndar du yow buur bi nu bind moo ko moom te itam moo la moom ñépp ne teg Bamba rekk a fi dem del siwaat waaju ko may nag ab dëkkam fa la toogoon di taaj ndab ya di lekk Bamba rekk a fi dem del siwaat waaju ko moy nag ab dëkkam fa la toogoon di taaj ndab ya di lekk ku nam mu saay way na diglu ma bàkk mbër maati kañ ko sëriñ bi lay way sëriñ bi ka yàlla fab yan ba jox ko mu téeñu ci farlu ak ngëm boole gi tém yañ kaweel ko jom ak way ak fulla ak ngor la xuuse na toom ya muñ ko ngëmam la sàlloo fa Ndar ja batin fa lislaam layal ko budul ko nag moom fu nuy aw ba mucc ci njaam xamuñ ko budul ko nag moom ñu sàggan ci yoonu yàlla ko moy ko budul ko nag moom lëndëm too di des sunub dundu xam ko budul ko nag mooma duñ raw ci nooni lislaam yi foñ ko budul ko nag moom ba tey kenn du sañ di julleek fesal ko budul ko nag mooma sun jàmm mu ji ñu sax duñ fi am ko budul ko nag moom fu nuy jëm mooy neexitug dundu gëm ko budul ko nag moom wallaahi sun dundu gi faatu gën ko budul ko nag Bamba woona sunu torox sant leen ko ku sopp sëñ Bamba neel cey te naan ma est-ce yi ma way ko ku dib jullit war ko sant ku koy xarab ngor amoo ko moo teete lislaam ci réew mi moo jàpp saytaane daan ko ne leen ko jaajëf sëriñ bi réew mi le Bambaay ki moom ko soo bëggatee yàlla jàppal ci Bamba moo fay ko ful ko yàllaa ko aj jox ko sirrub ngënee li jàm buñ nangul ko mu fawxa ab jant ci leer sëñ Bamba mbég lañ tibbal ko boo bëggatee xéewal ak ndam boo bëggatee xéewal ak ndam ci Bamba ngay ñëw jëfal ko yàllaa ko jox mbir yi muy séddalee ku tàllal mu jox ko mbooleem lu nit naan da koy wut ci yàlla daam mii la daam ko ma daam ku lay teggi fu mu jëm ma daam ku lay teggi fu mu jëm rëbbam nga day sooy yërëm ko fa ndey li ñeel waaju koy beñ mus leen te daw gaaw jawal ko ku beñ sëriñ bii du am ndam te bunt bu mu jub ñu tëj ko ku beñ sëriñ bii du am ndam te bunt bu mu jub ñu tëj ko moo yor teraangay yónneen bi seen ndab yi taaj leen mu duy ko moo tax ba mbayloo amok tal ba jug guddi sat di way ko yelloo na ci cant lool buñ jotoon sunu yuroo du daj ko jug leen ñu njukkal sëriñ bi te wax ko jaajëf béral ko ku sopp sëñ Bamba gëm ko na fette soot man ma way ko diglul may way tut te mbir ya ndamam ya kenn mun talim ko maa yomba Bamba fadaane wala mbiren xàmme nañ ko gabooga jàmbaar ga moo tax mu génn fay ndam cëroo ko ramloo na ay naar fa gànnaar dundal fa lislaam teral ko allub te yéen duñ ko fàtte defar na fay góor ñu xam ko njaareemu mooy jaari yéemu Bamba ko leeral dundal ko eskey fa Tuubaa ndamul yow sa sag bi suuf dootu am ko su bàkk yalloon ci duniyaa ma wax ni Bambaay ci sañ ko eskey fa Tuubaa ndamul yow sa sag bi suuf dootu am ko ndokeel la daa war tañee la fudul ma din raw nga gën ko su bàkk yalloon ci duniyaa ma wax ni Bambaay ci sañ ko ndegam ëllëg mooy dajee ba murid yi bég leen xaroo ko ku sopp sëñ Bamba day raw aljana mooy kër gañeel ko ñu tàbbi firdawsi booba ànd ak sëriñ bi wayal ko di bàkk kay tagg kay jiin wareef la ñuy dëkk kañ ko man maa ngi xat mooti way wi di ñaan déwén ñépp tal ko ñu yokk xéewal yi baawaan safar gi ñëw ñuy dundal ko sëriñ bi laa doon fi tagg ci way wi man maa ngi tëj ko wandeelu mbaay mbaay wandeelu sëriñ bi rek mooy ki jar ko wandeelu mbaay mbaay wandeelu
sëriñ bi rek mooy ki jar ko